salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di kaate yéen ci seen chaîne bi di Ëttu Xam-Xam di leen wax ne gëj nañ ñëw dugal vidéo lool waaye nag nekk ci yëngatu yi ret jaamu yàlla yi comme niñ leen ko waxee jamono bu nekk rek incha allahu rabbi bu ñu feexee rek dinañ ñëw jox leen lenn ci ay tegtal yoo xamante ni incha allah képp ku ci sukkandiku suñ borom mën na la defal tawféex ba loolu noonu ngay sàkku mu mën a antu incha allahu rabbi tey nag dañuy ñëw indi leen benn ci secret yi lenn ci alquran mu nekk loo xamante ni dafay jubale ay famille wala ñi ñu dëkkoo wala ñi ñoo xam ne dañoo dëngoo famille boo xamante ni déggooñ wala kër goo xamante ni daal déggoo amul fa nga bëgg ñoom ñëpp ñu nekk benn moo xam ay soxna la moo xam ay doom la moo xam lu mu mën a doon nga bëgg incha allahu rabbi suñ borom dëppale leen ba ñoom ñëpp ñu nekk benn jëfandikool aaya bi ngay gis ci kaw mu di wa nazaanahu ma fi suduri min xillin moom ngay binde 70 fois bu fekkee ne kër la goo xamante ni dañuy togg da ngay jënd sa kilo xorom rek bu ko defee nga defar saafara bu ndaw gannaaw boo bindee aaya bii nii 70 fois bu ko defee nga def ko ndox mu yem nga wis ko noonu ci xorom bi nag ko ci wis bu yem ret nga xamante ni ndox mu du bari xorom boobu nag nga teg ko ci waañ bi nga xamante ni foofu la ñuy toggee ñu koy faral di kii ci xoromee cin bi lekk gi nga xamante ni moom lañ koy jëfandikoo ñu koy jëfandikoo incha allahu rabbi di ko lekk bu ko defee kër googu ñoom ñëpp danañ nekk benn ñoom ñëpp danañ bennoo ñoom ñëpp danañ bëggante ñoom ñëpp danañ toppante incha allah mu nekk lu am solo lool nekk lu wér bu fekkee ne nag koo xamante ni la ay njabootam dañoo xaw a dëngoo ñu nekk ci bërëb mun na ko defar saafara ñoom ñëpp ñu bokk naan incha allah bu ko defee suñu borom mun na ko defal tawféex asalaamaaleykum wa rahmatullah képp ku ko jëfandikoo yàlla na yàlla def ci barke.